سيدنا ومولانا محمد المجيد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. bokk jullit yi fi teew yëpp ak bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba tey ci kaw suuf di nuyu suñu kilifa yu tedd yi fi teew yëpp di njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal teewal fi Serigne Abou Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadal te buñ ci tuddee Cheikh Abdoulaye Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di ko nuyu bu baax di ko siyaare di nuyu Serigne Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne mooy tëj jotaay bi kon dama koy gàttal ndax li ma waroon wax lépp xam naa dara ko indi di nuyu Serigne Mouhamadou Xabaar Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mamour ak seen xeet mi ak mboolem njabootu Serigne Touba bi ñëpp di teg nuyoo ci loxoom Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké mi nga xam ne ak Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha bi nga xam ne bis bii moom la jagleel wooy juróom ba Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké kon ñu koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam ginnaaw sëriñ bi ak ci kanam sëriñ bi wax dina ko tudd ndax seer rek day dund te seer si itam li ma ci waroon wax lépp sëriñ bi ak yi fay ndax pàcc bi kenn mën na koo tudd te tuddoo Cheikh Mouhamadou Bara kon bii sax ay naan ci ay leeral li ko sëriñ bi joxee ndigal boo demee waa télévision RTS ngir ma doon jox ay kàddu leeral naa ko waaye sëriñ Mbacke yi daanaka waxee dëgg te ni ko waxee itam lépp seere naa ci xam naa ne noonu lañu kon Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké dama seere woon boo fi bàyyi ko rek léegi moo ñu ko sol mu suñu ñettan tey yi ba tan tu jëndi nax ñeen nabi yi Moustapha da tey ba ñu ma ko sumee xotti ko tin moom dafa am tawféex ndax tawféex bi doy na sëkk tawféex ñu nekk ko wóoru Serigne Touba ci ay sakam loolu tànn Serigne Touba yàlla defal ko ni mooy itam mu doon ci booy jël bu tedd ba nga mu may dem ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Fadil daa wax ne chafkul bu nooy de xutbil xadim yu far dangara Cheikh Mouhamadou Bara léppam Cheikh Mouhamadou Fadil dafa jeex ci moom bëgg ko ba dara xajit ci fan loolu bëgg si fan boo xamee bëggee xam fi nga koy jaar indi si fan mu liggéey boo xam ne ci jëmmam la giir gu na te Cheikh Mouhamadou Fadil gërëm ko daa ko wax ne jataay boo jiitu rek ma ñëw boo bëgg koy liggéeyal jamono Sëriñ Tuubaa yëpp rawatina Cheikh Abdoul Khadir ak Cheikh Abdoulaye ak Serigne Sall kon moom dafa laax ay ngërëm ñu fi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Fadil bàyyi ko mu nekk jëwriñ ni ko Serigne Fall mi itam xam ngeen ne xel ko boo mosaan santaane amoon na ay ndaw yu ko mat waaye mooy demoon boppam saa su xëyee dañ ànd ak ñoom liggéey bi ba liggéey bi jeex kon Cheikh Mouhamadou Bara lépp lu mu am ci cër rek da ko yeyoo ndax da ko jëf ci diggam ak Serigne Touba jëf ko ci diggam ak Cheikh Mouhamadou Fadil suñ borom it dimbali ko defal ko tawfeex dafa am yaqin ci mbirum Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Bara du sikk sàkka li ñuy wax marxalatu chaq yi moom nekku ca moom dafa wóolu Serigne Touba ba nga xam ne amul lu may naatam moo tax Serigne Touba yi doyloo ko tànn yàlla suñ borom defaloon ko muy jëm bu baax boo woy fal boppam ne ko looy jël ba mere ko te Rasulullah dafa wax ne man tawaada'a rafa'ahu Allah ku toroxlu suñ borom yëkkati na kon jikko yooyu bokk na ci nekk suñ borom defal bokk na ci li ko yàlla defaloon itam mooy tabe ci dara ñam Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké
ku ne xam nga ne fu mu mos a nekk rek yitte yi ñoo ko wéy bi mu doonee Serigne Touba itam daa jàpp ne dafa sonn Serigne Touba ngir liggéey la ko Serigne Touba waaye wasu doolu ci dara mu laxasaa yi fu ne mu dugg fa dañu ne waa njaboot Serigne Touba bi dañu ne waa taalibe Serigne Touba kon moom la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké taxawoon ginnaaw Serigne bi moom la taxawaat ginnaaw njaboot Serigne Touba delloo si ñëpp dajale ñëpp dalalaat seen fan yàlla suñ borom itam defal ko ndimbali mooy tawul wa min shahaadati fata xaytu asad an laa yawlahu fuaadu zir rasad bokk ne ci tax ak nit mooy xool kenn du ko gànn Cheikh Mouhamadou Bara suñ borom defal na ko ndimbal xool ñëpp ko bëgg loolu nag yéene gi mu yéene woon ñëpp jàmm moo ko bëgg mu doon jëm joo xam ne itam ku mos am aajo ci àdduna ak àllaaxira bu dee aajo yu baatin da koy gis fan mu fa saafara bu dee aajo yu saahir fa saasa day yëkkati téléphone bi njëkk daa wax ne sama signature du xañ ne aajo moo tax li fajoo si di aajo ba léegi saa soo xëyee yaa ngi gis nit mu naa ne Cheikh Mouhamadou Bara moo defal nangam wala moo jàppale ci nangam loola waral rek la Cheikh Modou Moussa daa wax ne saa soo bëggee xam fële nit ñi teg xoolal fa nga teg Sëriñ Tuubaa ci sa xol kon moom looloo ko defal tawfeex ba taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp bëgg mboolem jur ñëpp te bëgg kon yàlla suñu borom doole ay leer da tension ci barkeem mu jëfal Sëriñ Tuubaa itam da ciy firnde mooy rakkam ji xam nga ne état bi yàgg rek te kenn amu ci ñëpp waaye kenn ku ci ne jinne ji sa digg sa bopp sa morom digg ma boppam loo xam ne ba adduna ci doo ko fàtte kon ñun mënuñ ko fay dañ koy ñaanal rek li nga xam ne wóor nañu ne laq na ko te moo doon itte ñu ngërëmu suñ Fallu ñaan nañ dootu bi xam dëgg di gërëm bu baax sëñ Moustapha ñu ngi rakkam yëpp waaye ni ma ko war a seere rek mooy su ko ñàkk gërëm ndax la ci jiitu si Moustapha nit ku baax la nit ku dëggu la nit ku jàmpoom la nit ku doy la Sëriñ Tuubaa si Moustapha foo ko fekk ñu doxal ci yite gi la dox jëmm la joo xam ne itam ku am fulla la waaye li fi gëtoo ko du ko am bi fi waajuram di nekk itam lépp lu mu am ngir waajuram am ndam def na mos a xool waajuram ngir gëm ne mooy suñ fan wala mooy suñ bopp daa la xasaayu ci biir ak bit lépp lu jàpp ne moo koy may dama def kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom ndax jotaay bii kat li waajuram di baax fukki at bëri wala juróom-ñetti at léegi bàyyi ko te ñooy suñu juróom-ñetti at kon loolu du benn bis kon bu meeru toll na mu war a def léegi ni bu wootee taari bi boppam la gis waaye tey lépp loo xam ne Cheikh Mouhamadou Bara yoroon na ko rek dolli ko ndax jàng ku ci ne jiine na ci sa bopp loo xam ne day seen daa wax ne koo xamul noo koy def nan ko defal kon yàlla ko yàlla dëgëral te rakkam yi topp li ngeen am yàgg topp li ngeen am lu yàgg li ngeen liggéeyal di seen wàll Serigne Mbacké bii rek li mu wax léegi rek maa ngi koy sant bu baax di la gërëm ndax li tax ñu di ko gërëm fàttali naa ko bii ndax ba nga xam ne Cheikh Sidi Moukhtar ñëw na 2010 ñëwoon Serigne Touba ci 2011 la ma wax bis dama kat liggéeyu ñu maa ngi dem dama daal ba doon yónni ci président xam daa wax boo demee ndax damaa bëggoon daal jël ko sama bopp tax liggéey ko sama bopp ànd ko taalibe Serigne Touba maan rek lettre nga di accès wax ko boo ñu accès wax ko président Abdoulaye Wade ne ma ah man de li doon sama yéene
mooy sëriñ bi bàyyi ko moo tax tabaxu mu àgg ba ñëpp ko waaye nag ab taalibe la ab taalibe rek buñ ko joxee diggante ba ñëpp daal di jël lépp nekkoon jëmbalal naa ko liggéey Cheikh Sidi Moukhtar ñu ngi ma ci Cheikh Mouhamadou Moustapha dama naa ko wooye mooy fekk ko ci kër gi ci dara mu ñëw mu yëkkati liggéey bi da ko def saa liggéey ñëwul ci comme ni ma ko nekkee ñëw ñëw soon waaye sëriñ Mbacke yi bu njëkk keroog ba nga xam ne seq nañ liggéey bi ca la bu njëkk ba léegi nii ba suñ gisu tey bii mosuma cee ñëw benn yoon ndax mosu cee def lu mu boobu lu mbir baax lu mu jub bala koo def bu fekkee ñëw ko fi dana xaar ba wane mbool mi waaye yàlla def na ci taw fexe mosu cee def dara mën a ko lii rafet wala jigéen loolu bii yow mos a am suñu diggante mën naa koo seere nit diiru liggéey bi saa su ma ko woowee néew na ko woo ko te nekk ci barab dimanche sax dama koy fekk kon le Serigne Touba waxoon ne ku ma jox sa lépp ma téye la sa lépp kon jàpp naa ne jënd lépp ñu def Serigne Touba kon liggéey bi bañ ko àndee keroog fii ci kër Serigne Touba jataay bu métti la woon keroog waaye wasbir maa sabruka illaa billah wala tahzan alayhim wala taku fii dayqin mimmaa yamkuruun rasulullahi suñ ko am ko digaloon ci Alxuraan nekk mu ñëw ndax lii ñu la def mu rek ñun keroog jataay ba bu dëgërutoon bu fi jugee day bàyyi waaye ba ñu génnee kàddu boobu dama koy nekk ndax damaa wax ne moom dañu fay jógee bu ñëw sama kër moo suñu bàjjee li may jataay bi de coow lay wax coow li wax ju bëri waaye mbirum Sëriñ Tuubaa dafa ñëw solo mais ñi fi doon wax ñëpp liggéey bi dana àgg te loolu léegi ñu jël ci loolu daanaka ndax jumaa ji li koy liggéey waaye milliardaire rek milliardaire mooy juróom bi tabaxal jumaa ji Tuubaa mooy liggéey jumaa waaye loolu ku dund liggéey bi ni mu demee da nga xam ne ndax suñ si Moussa même yëkkati yëpp xaalis def ko ci man na fukki milliard mën na ëpp kon taalibe Sëriñ Tuubaa yi li si bàq yi wax léegi rek ci président Abdoulaye ak président Macky ñoom ñoo war a sant Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa kat suñ borom fekk ne aajoom ci àdduna ak àllaaxira képp ku ko jëfal ku ne tabbi ci biir soo waaj la kon képp ku am tawfeex Sëriñ Tuubaa liggéey la daa war sant li tax nag mooy ñaaxee ñëw léegi ndax bisu Cheikh Mouhamadou Bara maa fa war a njëkk ñëpp ñu ngi fi ñëpp waaye rek boo ma amoon salaamul ixtiyaari la husni zannihi bila inkaar ab taalibe ci ndigalu kilifa bi léegi te Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa santoon ne président Abdoulaye Wade dafay ñëw moo bëgg ma gàttal ko ak kàddu yi ma waxoon ne bu dikkee naat ko ñëw ba ci tool mu yeexee ñëw nag ba timis moo xaw a yéex a agsi loolu tax yéexee ñëw nekkoon bu ma agsee maa ngi jiitu si sama sax xaar bu ñu mën kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di koy jeexal rek ñaan guddi gi suñu borom def si barke aaju ji fooy andaale yàlla ko suñu borom saafara yitte ji fooy andaale yàlla ko suñu borom saafara damaa am nag yóbbante moo Cheikh Mouhamadou Mountakha yóbbante waaye suba la ndax mooy ni ñu tëjee jotaay bi kàddu yu ma yóbbante ci tari bi loo xam ne ñetti kàddu la benn bi ci tari bi di jëm benn bi ci seen bàq yi fa di jëm bi ci des li ma wax ne moom laa doon ma leer bu ci àggee danaa ko leer ba ñëpp dégg ko incha allah li tax ma xam ne rek ku fi ëndaale aajo ñaanal ko saafara mooy dara jëy yi ñu koy defal ndax Cheikh Mouhamadou Bara dund naa moom loo xam ne man bu ko xamul tam xam naa ne ko fees dellee si ndax toog nañ ci biiru rek maa moom yàlla mooy at moom ngeen di dégg boo waa météo national ak international bépp dañoo wax ne Sénégal nawet bi ren ndox mi dana yéex a ñëw lool te day tuuti ñi nga xam ñoo yëngu ci wàllu bi ci des itam wax ne
maa ngi gis ci leen xam ci seen xam-xam jamono moo daal ne li ñuy wax ne xamul ci dara ndox maa ngi nii ba seen bi ba mu ko waxee ginnaaw bi sëriñ Cheikh Say moom suñu sooy bu ñëw fa ànd ak rakam Cheikh Modou Bara waxal na suñu Cheikh dafa maa bëgg nga ñaan ca noonu ndax suñu Fallu rek suñu tubaab moo ko boole woon ci yoon woon Cheikh Modou Bara Cheikh Modou Bara waaw day daal di taw rek moo doon xanaa kon da nga koy téye ba màgg bi jàll kon waaw màgg bi jàll keroog fa ñuy defee cérémonie officielle ci biir li ñu naan wasalaam rek seen taw tàmbali suñu kon moom yàlla na ko kon ñu ngi ñaan ci daraja Sëriñ Tuubaa ci daraja Cheikh Mamadou Fadel ak darajaam moom mi nga xam ne moom mooy tudd te lislam bu ñu ko tuddee dana ko def barke li fi waay adhéré woon ci aajo yàlla na ko suñu borom saafara ci kàddu Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.